أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk jullit yi mbokk daara ji ñoo ngi leen di nuyu baax nuyoo lislaam nuyoo ba gën a tedd te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax tey baalu xaq ñëpp tey baal xaq ñëpp di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala boo dañu jéggal. xadis bi ñuy fàttalante tey ñu ngi ko jëlee ci abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam marra ala subratin min ta'am fa adxala yadahu fiha fa naalat asaabi'uhu balalan fa qaal ma hada ya saaxiba at-ta'am qaal asaabathu as-samaa'u ya rasulallah qaal afalaa jacaltahu fawqa at-ta'aami kay yaraahu an-naas man ghasha falaysa minni rawaahu muslim. ñoo jëlee ci Abi Hurayra yal na ko suñu borom doole gërëm mu ne benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ab jaaykat buy jaay daal di teg foofu li ñuy woowee subra min ta'aamin. subra biñ ko waxee nag loo xam ne dañ ci daan def aw ñam di ko jaayee noonu la nga xam ne du am waxaale da ngay ñëw ne la subra bi lii moo ci nekk nga daal di jënd daal di dem. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko rombee nag fa adxala yadahu fiha dafa dugal loxoom ci biir subra bi fa naalat asaabi'uhu balalan ba mu dugalee loxoom daal di génnee loxoom bi daal di tooy moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di laaj jaaykat bi daal ne ko ma hada léegi nag jaaykat bi daal ne ko asaabathu as-samaa'u ya rasulallah li ko waral mooy da doon taw ndox mi daal di wàcc ci kaw subra bi moo tax ñam ñu daal di tooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ko afala ja'altahu fawqa at-ta'aami kay yaraahu an-naas ndax mënoo woon a jël lii nga xam ne dafa tooy def ko ci kaw li wow nga def ko ci suuf ndax nit ñi mën koo gis ngir koo xam ne day jënd bu ko neexee mu jënd bu ko naqaree mu daal di bàyyi. daal ko ci tegal daal ne ko man ghasha fa laysa minni képp koo xam ne dafay wor di def riche mooy di jaay nit ki dara am loo xam ne am sikk nekk ca nga xam ko te waxoo ko nee na fa laysa minni. kon xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ciy jàngal lu am solo te mooy li ñu woowee al amaana mooy kóolute mooy nit ki dafa war a am kóolute te fiñ ko gën a sàkkoo nag mooy muamala bi ngay def maanaam jëflante bi ngay jëflanteeg sa moroomu jàmm. kon ñu woowee xis te mooy tadlis mooy di jaay nit ki dara sikk nekk ca nga xam ko te waxoo ko loolu lislaam tere la te muy loo xam ne dafa bari lool ci jamono ji moo xam ñu nekk ci marché bi la moo xam ñu nekk ci bitig yi la moo xam jaaykat yi téléphone yi la bari na lool sax wax dëgg yàlla waaye nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ndax kii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb mu jël ñam wu tooy bi teg ko ci suuf jël ñam wu woow bi teg ko ci kaw loolu riche la. kon li gën mooy booy jaay dara ak sikk bu ci mën a nekk na nga ko wax ki nga xam ne mooy jënd ngir bu mënee jënd bu mënta jënd daal di bàyyi. loolu lislaam digale ndax loolu moom la ñuy woowee al amaana. képp koo xam ne dama yaa ngi koy def Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa laysa minni gi nag mooy maanaam yow toppoo li nga xam ne mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu bàkkaar la. ñu ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali bokk jullit ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp barke alquran. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.